jàmm mbokki internet bu Les Infos TV am mbégte dellu siwaat ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours seen chaîne bi bu fekkee gan nga abonné li nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen nag ci xol bu naqari ndax depuis ce matin ba léegi defuñu vidéo ndax défaite bu metti bi ñu dal mu nekk défaite boo xamante ni déception dëgg lañu ci daal di am ndax nañu ko jàppe woon ak na mujjee daal am nañ ci mbetteel te mbetteel bi jàpp naa ne képp kuy sénégalais am nga ko ndax yaakaaruñu woon ne match bi leen yi lay mujjee muy Sénégal ak Belgique ndax kenn ku nekk xam na ne Sénégal moo ko mëne woon 2-0 ci njeexitalu minute mën naa ni ci 85e minute jamono jooja la Belgique mën a taxawaat ba dugal ñetti bi yoo xamante ni daal moo waral Sénégal ñàkk li nga xamante ni moo di qualification 8e de finale lii la nag waral coow lu bare bari daal ci am ndax ñu bare bari jamono ji ñu ngi dal ci kaw Pape Thiaw ci ay changement yoo xamante ni jàpp nañ ne yile changement ay sabotage kese la tegu fenn waaye itam jàpp nañ ne lile ak ñàkk xam-xam daal dañ ci feeñ bu baax a baax ba waral sax Sénégal ñàkk ab qualification kon ñu jàpp ne daal ñiile ñu baree bari ci critique yi ñu am daal nañu jàpp ne daal Pape Thiaw mile moo daal di saraxe équipe nationale bu Sénégal ci 8e de finale yi lee ngir ñu mën caa qualifié ginnaaw loolu nag joueurs yu baree bari daal nañu réagir mën nañ cee jël ku ci mel ni Krépin Diatta moom la mu jàpp mooy équipe nationale dafa daal di fayir li nga xamante ni moo di mission te it mënuñoo dëkk benn yoon di excuser wu li nga xamante ni moo di peuple bu Sénégal ndax itam mérito nañ lu ëpp lu ni mel kon moom jàpp na ne daal amul lenn loo xam mën nañ ko daal di layal bi lépp defet lu dul ni dañoo fayir li nga xamante ni moo di sunu mission moom mii di Krépin Diatta daal moo ko daal di xamle ginnaaw loolu itam kii di Pape Gueye moom itam ñu gën koo xam mu ràññeeku lool ci équipe nationale daal di ciy dugal ay bii yu rëy nag moom mi nga xamante ni taxawaayam am na solo lool moom itam daal di nay dellusiwaat ci lu ni mel moom nag ab critique am mu ngi ko daal di jëmle ci staff technique bi ginnaaw mu xamle ne moom sax bi ñu koy génne sonnul woon te mu ngi woon ci match bi yaakaaruma ne sax dañ koy génne ndax ku nekk gis na bi ñu koy génne mu mel ni daal da frustré woon kontaanul woon dara ci génnam gile donte ne ñu bari ci sénégalais sax la ñu doon wax mooy Pape Gueye warul woon a génn finalement nag Pape Thiaw daal dina koy génne moom mi la nag gannaaw ba mu daal di posté ca page bi nga xam moo di Telegram ab story bu mu fa daal di amal la mu daal di xamle daal mooy tant que staff technique bi nga xamante ne daal moo nekk Sénégal daal moom lijjantiwuñu ko moom jàpp na ne daal dootul ñëw day daal di pose li nga xamante ne moo di sélection bu équipe nationale bu Sénégal moom mi di Pape Gueye loolu la daal di xamle daal jamono ji la daal day daal di pose li nga xam moo di sélection fii ci réewum Sénégal wala ci équipe nationale bu Sénégal tant que defaruñu li nga xam moo di staff technique bi la ndax jàpp na daal staff technique bi daal mooy feebaru équipe nationale donte ni sax ñu baree bari ci supporters yi ak sénégalais yi la ñu jàpp mooy war nañoo xoolaat suñu fédération bi waaye itam war nañoo xoolaat équipe staff technique bi réglé waat lépp mu ñoŋ ngir mu mën a baax ndax jàpp nañ ne daal problème yi bari na ndax ku nekk dégg na problème yi fa feeñoon gannaaw ba ñu demee ca coupe du monde ba yenn coow yi nga xamante sax am na ba impacté ci joueurs yi ñu baree bari loolu itam nekkoon na loo xamante ni waral na sax ñu bari sénégalais jàpp ne fédération bi itam dañoo daal di fayir li nga xamante ni moo di seen mission ci lu ni mel teewul kii di Pape Gueye moom dikkaat na dal ci la nga xam moo di staff technique ba itam jàpp nañu ne moom jàpp na ne tànk daal lijjanti wuñu ko changé ko defaraat ko moom day daal di posé ni li nga xam moo di sélection bu équipe nationale kon daal jàpp nañu ne équipe nationale am na défaite waaye défaite la boo xamante ni metti na mboolem kuy sénégalais waaye itam défaite la boo xamante ni daal war nañ cee jàngate lu bari waaye itam war nañ cee soppi lu bari jamono jilee ñu ngi leen sant baax di leen gërëm daañu ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen